polémique autour de Barthélémy Dias gisee naa Macky Sall mais fan la gisanteeg Macky Sall ci benn forum boo xam ni président Macky Sall moo ko doon présider kan moo organiser forum bi ville de Dakar kan mooy maire ville de Dakar mais Barthélémy Dias fonctionnaire état la dama gis gars yi di ko vaar naan moo waxoon ci plateau Pape Ngagne naan bëggul rencontrer Macky Sall bëggu gis mais ci ban contexte la ko doon waxee pour man bëgguma gis Macky Sall maanaam ci wàllum politique tey jii mu may ger wala mu ñëw transhumé ci moom woo ma pale wala këram Mermoz mais ci wàllu liggéey non pour man war nañu gisee ñoom ñaar. Ahmed Aïdara ba mu nekkee maire de ville Dakar dafa mës a wax ni ala kulli aan ak divergence bu nu mënti am ak Macky Sall dina ma gis wala mu gis Barthélémy Dias parce que ñun ay maire de ville la par exemple tey bu ñu doon inauguré BRT bi tey fa mu commencé ba fa mu jeexee su fekkee Macky Sall moo koy inauguré maire ville boobu day ñëw soit Barthélémy Dias wala Ahmed Aïdara te Barthélémy Dias ba nii tey waxagul dara man Barthélémy Dias dama ko jàpp nit ku constant. surtout sax ci Khalifa Sall par rapport ak Bamba Fall ni mu def te bu leen fàtte ni Barthélémy Dias dafa mës a wax ni si présidentielle bi Khalifa Sall mooy sama candidat mais su demul nag Ousmane Sonko mooy doon sama candidat. te ci wàllum politique il faut jamais dire non xam nga dañuy wax ni montagne yi rek ñoo dul raconter loolu ci politique laa ko gëmee mais jëlal kaawu Ouattara ak Gbagbo bi nu jàkkaarloo plus de 3000 morts tey ñoom ñoo jiboo saafonte ba ni Ouattara jox na ko ay milliards. mais waa PDS amul lu nu merewul woon Macky Sall amul lu nu ko yàqul woon ndax fi Macky Sall jaar ak Karim Wade tey ñu ngi ngunmunee ni PDS ak APR tey ñooy def deal Sonko lu mu yàqul système bi mais dem na ba tey politique boole leen mook système bi ndax benn intérêt xale bu gën a tuuti sax xamoon nañ ni bu élection locale yi ak législative yi jàllee mais ku ne day jël sa yoon. mais Bamba Fall barki dem dama ko dégg mu ni bi mu déggee Khalifa Sall di wax ci yenn discours yi dafa dem ba këram seeti ko. ni ko yow yii du say kàddu waroo ko wax kon xam nga ni may gis ak moom ak lim ko war yëpp mbirum politique moo demee noonu même sax kii Bougane bi ñuy sos Yewwi Askan Wi dafa ñëw dugg génn xam nga tey mook Sonko dajawaat nan F24 politique noonu la parfois intérêt moo leen di boole ak contexte. tey xoolal kaawu Mimi ak Sonko amul lu ñu waxantewul te tey daje nañ ci opposition bi man gis naa sax ñu def vidéo ci forum bi naan waa Barth war woon dem ci dialogue bi xoolal ñàkk xam yooyu. dafa am ñoo xamante ne tey bu ñu quitté woon Sonko loolu laay jàppe trahison maanaam Bassirou Diomaye Faye wala El Malick wala Abbas wala Birame Souleye parce que ñooñu la bokkal parti mais ñeneen ñi dafa am lu leen boole woon après ku ne day jël sa yoon.